Bara dafa mel ni sunu gouvernement bu bees bi dafa pare ngir futteeku soobu ci liggéey bi amul lenn li muy xaar loolu sunu tata Mimi naan on accélère. démb bi mu yendoo pale premier ministre la ndogoo fal na Elimani Jawrini Ousmane Sonko premier ministre. yow mi jàkkaarloog man xam naa di nga laaj ci sa xel ne lan moo tax defu ko vice président wante mënul nekk ci mandat bi Ousmane Sonko mënul nekk vice président ndaxte nekkul ci constitution Sénégal bi li mën a nekk mooy ñu woote référendum wala yeneen élection yi nga xam ne dañuy ñëw ñu def ko ci code électoral bi. bu fekkee ni def nañ ko vice président ci mandat bi jalgati nañ yoon. dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi def nii. bu fekkee da nga bëgg a abonné wu ci compte bi te xamoo naka la ñuy abonné feles bii ma la affiché ci kaw lu ñuul li mu tiim ñu bind ci abonné soo ko bësee rek abonné wu ko ci compte bi bul ko fàtte abonné jaajëf. président Bassirou Diomaye Faye woolu ñu ñëw wuy si ko mu waxtaan ak ñun wax ñu ni dafa am yéene wala sax dafa dogu ci dénk ñu li nga xam ne mooy élimaanu jëwriñ yi. yow candidat bi ñu doon méngale ak Bilingam nga yoroon bale sëgg gi sigul ñu si ay kàddu baleel ñu système bi bale di benn ban takk ko mu nekk aw say sénégalais yi doon aw say dem votel ak seeni carte nga nekk président sigil leen ci seeni kàddu bale système bi ak bale sëgg gi nga yoroon. liggéey la ñu wax nag waxuñu nguuru coono la ñu wax waxuñu nguuru loxo yu set la ñu wax waxuñu leneen. ci fan yi di ñëw bu soobee yàlla dinañ ko wala ci waxtu yi di ñëw ci lu gàtt dinañ ko jébbal boobu les liste. dafa mel ni Ousmane Sonko dafa dégg sama kàddu gi ma waxoon daal ni élection yi ndaw yi jeex na élection yi mag yi ñoo ci des dafa mel ni gouvernement bi danoo xam li leen di xaar ñu taxaw temm ci jëm foofu noonu est-ce que ñoom rek ñoo mën a liggéey Sénégal est-ce que ñoom bu ñuy bëggee liggéey askan wi tamit dañuy toog di xoolee wala askanu Sénégal ak gouvernement bii fi nekk dañu mel ni vélo. ku nekk yaay yóbbu sa moroom askan wi mooy pare pour développer gouvernement bi pare pour développer réew mi su ko defee ñu mën a jàppalante. ndam amagul de fii ak juróomi at dinañu xam ndax jege nañu tuuti wala avancé nañu ci yoonu ndam am déet kon jamono liggéey lañu toll lañ doon def démb yàlla joxuñu nguur ñuy def lu ñu mën di def ay action citoyenne tey lañ ko war a gën a defati. dafa mel ni Ousmane Sonko dafay liir askanu Sénégal jamono yi weesu yaa ngi dégg lenn ci askan wi naan ñun ñoo xeex ba indi ndam li ñun ñoo xeex ba taxawal ndam li Ousmane Sonko démb bi mu ñëwee def ne ndam amagut fii ak juróomi at nan dem ci kanam dafa bëgg a wax ni xeex rek doyul wante li tax nga doon xeex il faut que nga jëmbat ko il faut que nga roose ko ba bis ñëw nga daal di dagg ci meññet bi jëriñoo ko. xeex boo dul jëriñoo moom ak sero ñoo yam